acca jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bii di wasaare amat nañu mbégte ak kontante jàkkaarloo ak yéen comme ça su nekk nuñ koy defee tey nag ni ngeen koy gisee ñu ngi fii Colobane tey li ñuy waxtaanee mooy li nga xamante ni moo di suukaru koor di laajte ba xam ndax suukaru koor dagan na wala daganul ak suukaru koor aussi ni ñu koy defee léegi ndax kat yaakaar naa ne fi mu nekk léegi sénégalais yi dañoo jàppee li nga xamante ni moo di suukaru koor far force ba tax na weeru koor gi bu ñëwee jéeg ji nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw seen fit du toog ndax seen goro yi def leen di laaj suukaru koor ñuy laajte ba xam ndax loolu tamit dagan na ak xale yi jigéen yi nga xamante ni sama genre geeg zaaru faatu nga xamante ni amuñu jëkkër amuñu waxaale tooy laaj seen copain yi li nga xamante ni moo di suukaru koor par Wave par Orange Money ak lu mu mën a doon ngeen baal ma ci publicité bi ñu leen di laaj li nga xamante ni moo di suukaru koor ndax loolu ko si daganal nañu ko déet xaalis sama caméraman bu baaxee rek ma daa dugg si marché bi defati na woon fa woon delloo ci buum ca mboy mboy ga ndax ni ma koy faral di waxee chaque jour ñun waa Wassare seen mbégte mooy suñu yite ba tax li ngeen di bëgg rek la ñuy faral di def chaque jour nuyu naa la soxna si maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm ça va alhamdulilah. tur bi nan la Aïssatou. Aïssatou naka nga gisee léegi xale yi jigéen ñi lu ñu xewal maanaam koor bu ñëwee dañuy laaj seen far yi suukaru koor ñu leen di Orange Money wala ñu leen di Wave Franchement moom man loolu moom c'est pas obligatoire relation moom soo si nekkee moom danga si nekk ndax yàlla tax te dëkk bi ñëpp xam nañ dafa métti soo laajee sa far suukar koor te yaayam amul lu muy lekk pour ma loolu amul sens quoi c'est pas obligatoire franchement nañ leen jàppale rek relation soo si nekkee moom bëggal te yàlla tax rek yow soo mënee dafal mais di ko forcer mu la koy defal moom ci malom c'est pas normal. naka nga gisee suukaru koor dagan na wala bon de toute façon soo amee moyenne moom mun nga kaa def sans autant nga jox ko sa far sax ñoom ñu xamante ne amuñu moyenne mun nga leen génne jox leen parce que lu baax la en plus mois bi moom mois bu baax la waaw. sëñ bi nuyu naa la. ñu ngi lay fay soxna si. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm baax bi nan la. Serigne Mbacke. sëñ Mbacke tey ñuy waxtaane li nga xamante ni moo di mbirum suukaru koor ñu gis xale yi jigéen ñi fu mu nekk nii ñoom ñoo gën a maanaam di gën a laaj li nga xam ne moo di suukaru koor naka nga ko gisee. ginnaaw bi ma leen nuyoo kenn ko sa tur ak sa sant di leen jaajëfal bu baax non suukaru koor moom dafa nekk loo xamante ni nekkul farata suukaru koor du farata léegi nag daa am ñoo xamante ni suukaru koor daa nekk loo xamante ni boo ko mënee nga def ko mais boo ko mënul bu ko def waaye nag ñu bari nag dañuy gis xale jigéen ñi di jox am ñoo xam ne dañuy jàpp seen jëkkër di leen ci sandaas naa ne suukaru koor ndax sama morom yëpp joxe nañ te loolu wax dëgg yàlla nekkul loo xamante ni dañ kaa rafet parce que suukaru koor luñ soppaleeg la nekkul loo xamante ni farata la quoi waaw loolu moom wax dëgg yàlla bokkut ci ak yar bokkut ci ak teggin te bokkut na suukaru koor bu ko sa jëkkër amul parce que kenn ko ne xam nga la sa jëkkër amul ak sa jëkkër amul bu ko amul rek nga bàyyi ko waaw loolu moom laa ci xam wax dëgg yàlla. jigéen ñi nga xam ne duñu am jëkkër seen far yi la ñuy laaj suukaru koor. loolu ci seen fari la rek seen fari maam ñoo lii rek maam loolu moom du dara loolu moom boo ko amee rek bu la neex nga jox ko bu la neex bu ko jox parce que loolu du farata parce que ñi laaj seen jëkkër yi sax moo nekk gën a nekk farata moo gën a yet maanaam ndax seen jëkkër bu ñu ko laajee am na fu ñu ko jox wala am na ñu ko joxaat mais fekkee ne jigéen ñi laaj seen fari ñooñu joxuñu kenn joxu ko seen yaay joxu ko seen goro joxuñu kenn loolu du farata wax dëgg yàlla man wax dëgg yàlla joxaguma suukar koor moom man dañ ma kaa laaj ko te duma ko joxe incha allah ndax du farata amuguma jëkkër amuguma doom gis ne li nga xamante ni moo di suukaru koor est-ce que dagan na waaw ku yelloo suukar soor nga jox ko kay dagan na ku bëgg suukar te amu ko nga jox ko dagan na kay loolu kay amut ay goro yi nga xamante ni dañ ciy xuloog seen beneen goro moom amul maanaa ay goro yooyu jërtu xuloo suukaru koor dañuy seet ka ko yelloo rek nga jox ko loolu rek moom sens mais ay goro yooyu yëpp yooyu moom amul benn maanaa amul maanaa daal xale jigéen ñi nga xamante ni tamit duñu am jëkkër tooy laaj suukaru koor est-ce que loolu yoon la du yoon ki amul jëkkër warta laaj suukaru koor ka koy yelloo nga koy jox moo am sens waaw d'accord jërëjëf merci kilifa gi nuyu naa la fay nañ la yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm baax bi nan la man de Cheikh Ahmadou Bamba Kébé laa tudd Amadou Bamba tey ñuy waxtaane li nga xamante ni moo di suukaru koor ñu gis xale yi jigéen ñi fu mu nekk nii ñoom ñoo ko gën a soxla sax li nga xam ne moo di marié yi ñu gis dañuy laaj seen far yi li nga xamante ne moo di suukaru koor naka nga ko gisee acte bu xew la rek si jamono xam nga bu njëkk moom dafa nekkoon loo xamante ne dañ ko doon def ngir dimbalante seet ñi nga xam ne dañoo néew doole ñu ne dañuy joxe suukaru koor mais léegi dañoo dem nag ba def ko farata te du farata suukaru koor boo ko mosaane gis da ngay am say dëkkandoor seen loxo jotu seen ginnaaw ñu néew doole nga yëkkati li nga yor sa koor jox leen loolu bu njëkk noonu lañ ko daan defee mais léegi nag dañ la koy forcer par force te wax dëgg yàlla téye sa far mu yor ndeyam ak baayam yor famem yor këram war fa joxe lu nekk ak koor xam nga ni mu méttee nga poñe ko ci ruq bi ne ko danga may jox suukaru koor par force loolu nekkul lu rafetul nañ xoolaat li ñuy def bu baax a baax tey jii man li ma gënaloon mooy nga am sa far xool ne kii kat
xëy na li nga koy laaj yoru ko yow nga yëkkati sa alalu bopp jox ko ne ko demal def seen kër loolu moo gën di ko forcer daan ko defal lii ndax góor ak jamono yi ñu toll nii nekk góor rek dafa metti wallaahi surtout ngay tës si nii xam nga dara taxaloowul ñu boole la ci bëgg la cee tegalaat suukaru koor loolu day metti nañ xoolaat loolu bu baax. suukaru koor far force la ci maanaam ci célibataire yeeg si marié yi yëpp. non suukaru koor du far force suukaru koor moom du far force loo xamante ne da ngay xool ba mën ko def say dépense ba mu pare nga yëkkati li nga mën jox ki la neex loolu mooy suukaru koor mais di ko forcer nit moom loolu amul man boog personnellement man d'accorduma ci loolu daal waaw. d'accord salaamaaleykum sëñ bi nuyu naa la. waaw soxna si ñu ne fay. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. nan la. Xaadim Ndiaye. Xaadim tey ñuy waxtaane li nga xamante ni moo di suukaru koor ñu gis fi mu nekk nii nit ñi dañu ko def far force su rawatina li nga xamante ni moo di xale yu jigéen yi naka nga ko gisee. ñoom seen bëgg-bëgg rek mais doon loo si ne ci diine la wala ci lu sariya tëral wala lu lislam tëral waaye nag góor gu ñàkk fulla sa bopp ban laaj suukaru koor nga joxe ko sa bopp rek nga ko def ndax la ngay joxe xañ na sa famille quoi doomu aadama doo liggéey sa xaalis di ko basaree ci àll bi xam nga xaalis yombul quoi état jamono bi métti na surtout yaa ngi dégg en même temps ñuy wax naan réew mi daa métti mais réew lu métti yow yaa ngi liggéey yaa ngi am dara li nga amagut néew dee ko tey di xam fi ngay dugal da nga bàyyi famille da nga bàyyi njaboot xam nga imagine toi li ngay wàcc di ko jox xale yu jigéen yi xam nga xaj na ci sa famille amul sens comme man yéenuma xale jigéen de ñi leen ko jox laa yedd waaw. suukaru koor far force la maanaam si jànki jeeg ñi nga xamante ne moo di jeeg ji sëy. suukaru koor bu njëkk ban koy wax comme sa goro say goro moo tax sinon say papa say papa wala say maam des fois bu koor gi jub see léegi da ngay def benn sombo moom da nga koy mën da koo mun doo ko joxe léegi da nga koy mën en même temps nga def sa kër maam wala sa kër nijaay yooyu yëkkati jëm jënd sa sukkar bañ ba nga mañee commencé ay peñ maa ngi dégg mag ñi di wax ma loolu peñe yaa ngi dégg peñe boobu peñe bi wax loolu amatu Sénégal ay Mauritanie la am wala yeneen béréb yi lay am jamono yooyu la foofu boobu la commencé woon léegi nit ñi di ko ñoddi ba heure bii waaye nag liñ ci dugal nii bokku si